الحمد لله والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنزاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق ذي النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقدار العظيم برامي سنتي الله بباخ دينيو سر برامي واي دينيو روح برامي واي دينيو حقل برامي waaye di nuyu qalbu mbooloo mi waaye di nuyu nafsu mbooloo mi te kooku mooy Mawlaana sang Aboubacry Barhamu yal na yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax dundam lépp njëriñ la yitte bi mu jox xadra yàlla gi jox ko xadra yonent yàlla Muhammad jox ko xadra Cheikh Tidiane jox ko xadra Cheikh Ibrahim yàggaguñ ci aalam bi waaye gisuñ mbindeef mu ko jox moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ñëw nañ fii tey ci Gamouat Gamouat nag bu ñemee na wax dëgg te ñi xam dëgg danañ xam ne yonent bee ko moom waaye ci turam bu ñuy wax Ahmad yonent bi ci turam bu ñuy wax Muhammad lañ ko gàmmooyee waaye ñu koy gàmmoolaatee nag ci turam bu ñuy wax Ahmad ñëw nañ fii tant fii ci Muhammad ñu ñëwaat fii tantaatun ci Ahmad moom jëru tant parce que daf ne dang parce que bàyyi daf ko ne xool ne xat tabaddal xutbu maa lahu fii kawni kooku jëru tant moo tax Gamouat dëgg bu ko nit ñi déggoon dañuy dindi tànk yi Gamouat jëru tànk parce que borom Gamouat dam na fangaar te bàyyi ne borom siba moomul Gamouat borom mazharu zaati moomul Gamouat borom mazharul ismi moomam Gamouat ñoom misri naar yi ñëw ci bàyyi ne ko bàyyi dañoo lay ñaan ndigal pour ñu defaat Gamouat ci Maatu Molaana bàyyi ne incha allah ñu ñaanaat ko deuxième fois bàyyi ne incha allah ci troisième fois bàyyi ne nuubu am naa fil ism wuute nañu si ismu kan mooy sahibul ism sahibul ismi kan la gannaaw doxuloon yàlla kan mooy sahibul ismi bàyyi ne nuubu am naa fil ism wallaahu laa yaqta'u ma dëgg man naa jaaxulaaw jamii'an fi mahabbati wa sidqi wal ixlaas képp yàlla déggale mu si ñetti marxal yi mën a dem du dakk ana kan la yàlla diiraale si ñetti marxal Mawlana Cheikhul Khayri feeñ fii di woote xam-xam ne misri maa naaba anil mutlaq misri wuutul ismu bi ba faw inna alladi naaba anil mutlaq fil amsi wal yawmi wa xad ki wuutu ismu bi ba faw mooy ki nga wuutu ci démb ak ki nga wuutu ci tey ak ki nga wuutu ci suba alhamdulilah ñu ngi gërëm Mawlana Sang Barham parce que ñun njëkk Sang Barham mu démb comme ni ko xaar yi doon déggee nañ koy déggee tey ni ko xaar yi doon déggee nañ koy déggee suba ni ko xaar yi doon déggee nañ koy déggee waaye di Sang Barham mu day ñëwee dañuy jàngal ne njëkk démb sax damay jël barki démb nee na barki démb mooy maami liir bi duñ fa gàmmoo démb mooy baayu liir bi duñ fi gàmmoo même tey duñ fi gàmmoo tey mooy yaayu liir bi duñ fi gàmmoo suba mooy la ñu andi liir bi di fi gàmmoo gannaaw suba la ñuy gàmm
loolu nag ramsu ahrillah junj la boo xam ne ñooñu yàlla yëpp dégg nañ kon ala kulli haal ki wuutu dafa wuutu ci démb wuutu ci tay wuutu ci suba sax yaa ne démb dafa paas tay dafa teew suba di ñëw mooy futur passé ak présent bàyyi way ko ci way yu bëri lu wax bi yuufin li Congo min duwaara kon leen fii bàyyi ni bi yuufin sax yaa ne présent li Congo futur min duwaara passé waaye léegi képp kuy taalibe waaye bul farfarloo bul faral benn mu xadam faralal bàyyi borom faydu bàyyi ne borom faydu bi ne na yuuf ne Congo ne duwaara te bàyyi bu ne yuuf ne Congo ne duwaara moo ne sifaari ilal haadi li zaalika afraw maa jël bàyyi waaye sifaari ilal haadi li zaalika afraw قرايا لقاء خير الورى وهو أفرح سفاري إلى الهادي لذلك أفرح قرايا لقاء خير الورى وهو أفرح سفاري إلى الهادي لذلك أفرح قرايا لقاء خير الورى وهو أفرح bàyyi sifaari sama tukki mi ilal haadi ci yonentu la jóg sifaari ilal haadi sifaari ilal haadi sama tukki mi ci haadi yi laa jëm haadi Mawlana Cheikh Khayri si jamonoom dem na Fuuta mu fekk gars yi julli ba pare mu ne yéen secteur yéen ñoo ibn Siraat mustaqim ibn Siraat mustaqim waaye fekk la ngeen xam ibn Siraat mustaqim ñu ne waa kii ma waxu dof lay wax fekk booba si jamono boobu ibn Siraat mustaqim booba bàyyi na leen dund fekk leen ak xam baay waaye si jamono bii ibn Siraat mustaqim yonent Yàlla Muhammad Cheikh Tidiane ne i'lam anna Siraat mustaqim huwa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne sifaari ilal haadi sama tukki mi ci haadi laa jëm sifaari ilal haadi li zaalika afrax loolu moo tax bàyyi dina ma kontaan dama bég dama gën a kontaan bàyyi sa bégte mi sa kontaan gi lu waral mooy damay tukki te si yonent laa jëm sifaari ilal haadi li zaalika afrax bàyyi ne sama berne su ma dajee su ma demee sa tukki bi bàyyi ndax da ngay may ay xar ay ginaar berne yi lan la bàyyi ne kiraaya leka xayrul wara sama berne dëgg mooy dajeeg yonent Yàlla Muhammad kon ma ne képp ku ñëw Kaolack lekk yi fi lekk naan yi fi naan du berne bàyyi ne nee na berne dëgg mooy nga dajeeg yonent Yàlla Muhammad te képp ku ñëw si tànn bi te déglu waxtaanu sang baraamu xam nga ne def na la yonent Yàlla Muhammad parce que sang yaay bi ma demee yonent bi yàlla la ko waxoon ne boo amee sëriñ dana la def yonent bi wax la mu am na fiikum mu xam leen ne am na fiikum nekk na si yéen rasulallah yonentam yàlla bi bu dee saa yi la nag yonent bi toog saaba yi toog yàlla wax saaba yi ne yonent bi a ngi seen biir bu yonent bi demee saaba yi dem nañ dindi aaya bi bu ko kenn jullee bu ko kenn jàngat bàyyi ne si li dégg ne alquran pour fépp la pour ñëpp la pour soow dégg leen bàyyi ne alquran pour fépp la pour ñëpp la pour soow la yéemu ci mu bind si jawaahir rasaa'il bàyyi ne wa kullu aayatin min alquran aaya bu nekk ci alquran wa kullu aayatin qad nasaraha lil mulk wàcc si tari taalibe bàyyi faral leen bàyyi bàyyi ne baqara ba naa si aaya bu nekk wàcc na si taalibe wa'lamu anna fiikum rasulallahi yow taalibe bàyyi mooy lan ci yow wëral mu xadam boo yaakaar yërëm sëriñ boo yaakaar da nga wër di wër boo maanoo si sang barxaamu ngay teere sëriñ boo mën a dem nag ne ko yow man li tax mu topp la mooy yonent Yàlla ana yonent wañ ma yonent Yàlla ma sunu la yonent bi dee na jox ko doo jox ko gannaaw wan ko gannaaw bu ko dégg ne ko yonent bi taxoon may ñëw si yow ana yonent bi man gis naa benn sëriñ bu feeñ Kaolack naan yonent Yàlla moom a déewut yonent bi mu ngi dund ربما شاهد رجال كل عن من دون ما أشكال ربما شاهد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكال صلى الله عليه وسلم bàyyi na yonent Yàlla moom it déewut góor yàlla yi ñu ngi koy gis bu fekkee sëriñ bi nga ñëw mënu laa wan yonent bi wane xamal ne jigéen la du góor billahi lazi laa ilaaha illaa huwa bàyyi nee na góor yàlla yi ñu ngi gis yonent bi te duñ ko gis tey bañ ko gis suba duñ ko gis si weer yi bañ ko gis si weer
déglu leen bàyyi déglu leen ko déglu leen bàyyi ne waxat sa dëgg-dëgg alima xam na al aqwaamu góor yi waxuma jigéen ñi de góor yi xam na ne fa waslu abibullahi ani xalima ma bàyyi bëkk nag yonent bi def tuuti waxal na fa waslu abibullahi yul faa bi wasli jokkoo yonent bi ñi ngeen fekk si jokkoo man bàyyi yow mu xanamu bàyyi ñëwal si mu xanamu bàyyi na ko jokkale ma yonent bi su ma mënta jokkale yonent bi ma ko jokkoo kon bàyyi ne sifa bi ilal haadi li daalika afraw kiraaye ni xaa xayril wara sama berne mooy daje gi yonent Yàlla moom taaliba Sang Njaay bu ne xam nga luy yonent ci yow xam nga luy yonent ci asal ci yow xam nga luy yonent ci dumoo ci yow xam nga luy yonent ci wilaaya ci yow xam nga luy yonent ci karaama ci yow xam nga luy yonent bi nga xam ne moo ëmb lépp bàyyi naa ko huwal kull minhul kull batnan wa zaahiran fa bahrul siwaa man raasi mash والكل منه الكل بطنا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب ومن نور الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب ومن نور الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا déglu bàyyi na yonent bi huwal kull yonent bi mooy lépp minhul kull lépp ci yonent bi jiyee am taani bàyyi bu la bëgg a nax mu xalam nga ñëw si mu xalam mën a bàyyi baatim lay wax bàyyi ne bat nan waay mais lii lëntu bàyyi ne bat nan ci lu nëbb wa saahiran ak lu feeñ yonent bi mooy lépp mën a demal ci mu xadam boo yaakaar nga ne bàyyi ne yonent bi mooy lépp dama bëggoon nga wan ma ngelaw lii mooy lan ci yonent bi demal ci mu xadam boo yaakaar nga ne ko weer wi laa bëggoon a xam mooy lan ci yonent bi demal ci mu xadam boo yaakaar nga ne ko garab gi laa bëgg a xam mooy lan moo la bàyyi ne ko tasattara fil albaas fal kawnu kulluhu masaa'irul albaas تستر في الألباس في الكون كله مظاهر ألباسه لهذا المقصص تستر في الألباس تستر في الألباس تستر في الألباس في الكون كله lii mu ngi ci téere Baay bu ñuy wax Dawaawin Baay ne tasattara fil albaasi yonent bi day nëbbu ci yére yi fal kawnu kulluhu kawnu bi lépp mazaahiru albaasi feeñu waaye yére yi yonent bi ma ne bu leen ñëw ci Sang Njaay dem leen ci muqaddam yi ngeen laaj leen ñaan leen bàyyi ñu ne kawnu bi yëpp yére yi yonent bi la yonent bi ba mu soree asamaan lu mu tuddoon yonent bi ba mu soree ngelaw li lu mu tudd yonent bi ba mu soree jant bi nu mu tudd guddi gii ñu nekk yére yonent bi la ba ko yonent bi soree nu mu tudd ak fan la ci Faatiha ak fan la ci nit bu leen ñëw ci Sang Njaay dem leen ci muqaddam yi ngeen lay leen lool suñu jajaa ngeen door a ñëw ci Mawlaana Sang Barham kon ñu bëri faralul Baay muqaddam yi la ñuy fal
bàyyi ne yéen yéen yàlla mel ne kon yonent bi huwal kul minhul kul ñu ne bàyyi baatin la wax mu ne batnan wa zaahiran saa yi nag baatin laa wax batnan wa zaahiran bàyyi ne fa baharun siwaahu maa lanaa fii mashrab géej gu yonent yàlla ñun duñ ci naan xoolal bàyyi ne fa min nuurihil kawnaan ci leer yonent bi ci la ñaari kawni yi jógee ñaari kawni yi mi ngi jógee ci leer yonent yàlla Muhammad bu dee saayir bi mooy adna alaaka bu dee saayir bi ma ne mooy adna alaaka demal ci mu anamu bàyyi boo mën a yaakaar nga laaj ko ne bàyyi ne yonent bi fa min nuurihil kawnaan ci leer yonent bi ñaari kawni yi ci la jógee su la waxee ne mooy adna alaaka rek nga ne ko oustaz bu suñ koñ xam nan bu la waxee mooy adna alaaka rek nga ne ko oustaz bu suñ koñ xam na ko jël ba ma ñëw so bàyyi ma dem si oustaz bu mu firi ma téere bàyyi waaw kon am na baati nga ne ko kawlu bu njëkk bi kan kawlu ñaareel bi kan kawlu bu njëkk bi mooy lan ci univers kawlu ñaareel bi mooy lan ci univers kawlu bu njëkk bi mooy lan ci asamaan kawlu ñaareel bi mooy lan ci asamaan kawlu bu njëkk bi mooy lan ci suuf kawlu ñaareel bi mooy lan ci suuf kawlu bu njëkk bi mooy lan ci jaww ji kawlu bu ñaareel bi mooy lan ci jaww kawlu bu njëkk bi mooy lan ci baatinu nit kawlu ñaareel bi mooy lan ci baatinu nit kawlu bu njëkk bi lan mooy lan ci saahiru nit kawlu ñaareel bi mooy lan ci saahiru nit kawlu bu njëkk bi mooy lan ci kaw nit kawlu ñaareel bi mooy lan ci suuf nit kawlu bu njëkk bi mooy lan ci digg nit kawlu ñaareel bi mooy lan ci digg nit kawlu bu njëkk bi mooy lan ci suuf nit kawlu ñaareel bi mooy lan ci suuf nit daneen xam ne xam-xam lii bàyyi wax muy ci Mawlana Sang Barham faraluñ ko am nañu ay bàyyi faraluñ ko am na sëriñ suñ jaaroon ci jàngal ñu alxuraan lu tax yi tegi ñoom ñëpp dañoo xam ne li bàyyi di wax li yàlla di wax li yonent di wax li sàccaan di wax kenn mënu koo leeral ci alam bi kul Mawlaaya Sang Barham kon sifaari ila haadi maa yow li saalika afraw لذلك أمره قراية لخاخي الورى وافره يبشره الباري لمديه وزورته أسير مع الأبرار ذلك أفلح يبشره الباري لمديه وزورته أسير مع الأبرار ذلك أفلح pour nga xam ne sa ginnaaw dafa sa gànnaar loolu air la ci air ma baal. سفارين الهادي لذلك أفهو يا لقاب الورى وفهو سفاري إلى الهادي لذلك أفهو إلى لقاب الورى وفهو balaa boo soxla am na air la ci air yi waaye moom. صفني من الهادي ذلك أفرح ورايا لما طيري وأفرح يبصر الباري لمده ثورتي أسير معي الأبرار ذلك أفرح سفاري إلى الهادي لذلك أفرح ورايا لقى غيري يبصره الباري لمده وثورتي أسير معي الأبرار ذلك أفلح دواعي استياقي للمدينة جمة كلمة قال باين يبشره نبيل الباري أجيب من دستين وياه لمن هي تبغي ما يتبغي باين يرجع amul dara lu ko mën a kontaan loolu may tagg yi mu koy tagg yëpp buñ ko déggee yonent bi ci kanam du bëgg waaye su tagg Ibrahima ngi si kaw la yi ñëwee na yonent bi kontaan di muur
يبصره الباري لمدحي وغورتي يرندي يالا نكوي بيغل سي تاغي مو باي تاك يرندي يالا نكوي بيغل سي سياري مو باي سياري تا سانغي داي نينا تاغي اك واي دو بن باي وانا على حبذا حب الامين وحبذا مدائي تفي جميع سخات على حبذا حب الامين وحبذا مدائي وتصفي جميع السقام على حبذا حب الامين وحبذا مدائي وتصفي جميع السقام
duñ wax xam-xam duñ jàngale xam-xam duñ wax yàlla duñ leeral yàlla duñ jox yonent bi duñ jàngale yonent bi duñ wax Seex Tijaan duñ jàngale Seex Tijaan duñ wax Baay duñ jàngale Baay rambaaj rek muy seen nit jaxase nit ñi ak doomu waay jaxase nit ñi ak tënk gi ñooy taalkati problème yi taalkati problème yi mooy monsieur bi amul argument wax leen yàlla ndax lu ngeen wax yàlla amu leen yàlla bu ngeen wax mënu leen wax yàlla fitna rek ak problème الحجاب بها انقضم فقدت بها نفسي وفقدي متى بدا جمال جلال سير الكل كالهدم فسرت بها أحيا مدى الدهر خالدا خلصت من الأسواء والسر والسقم kon baa ngi mucc naa ci ay waaye mucc naa ci feebar sang yéen ana ban feebar moo gën a métti nga gis masaru si ci xilaaf ku ko gisu ko bëggul yow nga gis masarul ismi ci xilaafa ku ko gisu bëggul ci compétition nga gis mazharu saati ci xilaafa te gisoo saatu ci xilaaf feeñuwaayu melo bi ak melo bi du benn feeñuwaayu tur bi ak tur bi du benn feeñuwaayu jëmm ji ak jëmm ji du benn feeñuwaayu melo bi jàll na feeñuwaayu tur bi jàll feeñuwaayu jëmm ji jàll melo bi ni tën tur bi ni tën jëmm ji ni tën bàyyi ni huwa sifatu wa ismun wa saatun wa xayruha feeñuwaayu melo ba jàll na waaye melo baan huwa sifatu wa ismun feeñuwaayu tur ba jàll na waaye tur baan wa saatun feeñuwaayu jëmm ji jàll na waaye jëmm jaa ngi wa xayruha ñoom ñëpp ànd nañ sàttu si wàcc kon xalastu min al aswaai wa sarri wa saq lu kaw bihi wa ilayhi fihi xanhu tasarruf lii la bihi ci moom wa ilayhi maa ngi jëm ci moom fihi ci moom xanhu wëris ko ban sens sax yaa ne bihi wa ilayhi fihi xanhu mooy xaqaa yi nga xam boo nee xaqaa yi la ban bu asal wala bu asalaat wala bu nubu wala bu wilaaya wala bu xilaaf bihi wa ilayhi fihi xanhu tasarruf bàyyi ne muraadu xaq sama nameel mooy nameelu xaq bi waxul nameelu xaqiqa yi awlu kalaama xaqiqa la aadul kalaama xaqiqa la saaru kalaama xaqiqa la baatnu kalaama xaqiqa la bàyyi ne muraadu xaq wala xam du kat xala jaam bi dafa mel ni pilim muy kalima ñu ne kalima day dox bàyyi essai yaa ngi dox mu ne fa tawran la daa baytul ilaahi léeg-léeg maa ngi ci néeg yàlla sang bi ne asal تمام لا يبري إلهي وتعالى لنا المصطفى المحمود ليلي من شيرون ليلي جوبا جوبا توقو أصل يو حقيقة محمد ومرمي والقلب متري فوق قلبي تولو بس سراي كده دويلو سراي أبو عندي طريقة حقيقة معرفة مري كون مرمي فتورا لنا بيت إلهي وتعالى لنا المصطفى المحمود وتعالى لنا هور الجيراني ليلي من هور عيني سريان هور عيني ما يبلاي وتارة أقود مع الأقوال léegi mu xuus ànd góor ñi wal kullu qad hudib fekk lépp ñàkk kon yubassirul baari li madhi wa sawrati dana ko déggal yonent bi yàlla koy déggal sama tag yi yàlla koy déggal si siyaare mo siyaar yubassirul baari li madhi wa sawrati lu ci tegu aliiru bàyyi na maa ngi dox maa ngi mu ngi ànd ak man al abraar yu baax ñëpp bàyyi shu'uun yi sama mbir man bàyyi rafaatu mooy yëkkati naa man bàyyi al kulla lépp asmaan tànn dem suuf saa ngi nii ba léegi seen taw doj yi man ñi sànq may ñëw romb naa benn poto la may ni ak ay xale ñi bàyyi na yëkkati naa ana avocat bàyyi ana kenn mooy lay li may wax ne yëkkati naa lépp kon benn avocat moo am sang avocat bu bàyyi sang barham sang avocat bu bàyyi sang barham waayu bàyyi Allah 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 sang avocat bu bàyyi sang barham waayu bàyyi Allah avocat bu bàyyi sang barham waayu bàyyi sang barham waayu bàyyi Allah sang barham waayu bàyyi sang avocat bu bàyyi sang barham waayu bàyyi sang barham waayu bàyyi
kon baa ne suuni sama mbir rafaatul kulla mooy yëkkati naa lépp sang laa ne ku xam bàyyi fi mu toog ci awalam lem na awal yëgul awal dégg arab tax lu ko dégg sinon bu toogoon fii làkk sinon duñ ci xam tus moo tax ñaan wax ma wéer mbuut mi mënoo koo weer sinon bu toogee fii ne day wéer mbuut te dégguma sinon du ma ci dégg dara inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun bu dee saxee du dëkk ñun yàlla ñoo wàcc Alxuraan te ñoo koy watt léeg-léeg nga romb ci mbedd yi si sën bi kayitu Alxuraan te yàlla ne Alxuraan moo koy watt waaye bi yàlla bi sang naa bi wax leket mu amul turu noo gën a bësee si géej gën a sonn boo yëkkatee mu jóg parce que amul turu amul fat ko amul fat bu dégg ni moo la sang Barhaamu di wax sang Barhaamu na bàyyi ci awalam lem na awaliyatul awal ci awaliyatul baatin lem na awaliyatul aaxir ci awaliyatul baatin lem na awaliyatul saahir ci awaliyatul baatin kon awliyatul baatin lem na awliyat bàyyi ci aaxiram mooy aaxiratul baatin lem na aaxiratul awal ak aaxiratul aaxir ak aaxiratul saahir ñu ko dañ ci aaxiratul baatin saahiratul baatin lem na saahiratul awal ak saahiratul aaxir ak saahiratul saahir ci saahiratul baatin baatinatul baatin lem na baatinatul awal ak baatinatul aaxir ak baatinatul saahir ci baatinatul baatin kon bàyyi bu ne suuni rafaxtul kulla bu bàyyi jógee lépp ba jóg moo la bàyyi dañuy jàkkaarloo ba dinañ koy ya ummuka raftul dana koy ya ummuka raftul xatta wal ànd tayran ilal Mustafa al Muxtaari bara ñi sant yàlla ñi ngi gërëm mbooloo mi fii ne mbir mi du xoyam xoyam fii la bi lépp ku bëggee yëg yàlla xam yàlla yëg yonent bi xam ko yëg sa jàng xam ko yëg bàyyi xam ko ñëwal fii li daal yi war a ñëw na dafa bëri yaa wax na dawaa istiraaqi lil madinati jammatu loolu gannaaw la xam dawaa istiraaqi li madinati samatu dafa sakkat دار اشتياقي للمدينة جمة فجذب وشوق لا يزال مبرح دار اشتياقي للمدينة جمة فجذب وشوق لا يزال مبرح béykat bi rek guddi kon ñu ngi sant yàlla ñu ngi gërëm moo war a sant ba xam membre ministre yi waxoon na ne ñun pays bi bu tàngee ñu pays bi bu seddee ñu gannaaw nag léeg-léeg mu dugg ci taal ba génn yëngu donc yi jàpp bu baax wat sang Barhaamu ku wat rek jàppoo te sang naa ko gis doo gis keneen tuubaay majaas la keneen koo jël majaata dafa sang mbir mi sang Barhaamu la ñu ngi lay yëg asalaamaaleykum